أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar dellusiwaat nañ ak yéen ci silsile bi nga xam ne moom la ñuy amal bis bu nekk ci gaaral borom xam-xam yi nga xam ne ñu soobu yoon tasawuf comme bëgguñu ko jëlal benn bis nag tey nag dañu nekkoon ci tukki di doora aksi moo tax lum guddi guddi ñu ne nañ ko wàccee pour bis bi bañ a niil ngir ne suba dañuy sóobu ñeneen démb nag ñi ngi woon ci ngirum al imam Malik ne jotoon nañ ci rotal ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañoo sóobu yoonu tasawuf te waa ngir ma ñoo ko wax téere bi nga xam ne ibnu farxun moom moo ko taalif di ca tarjamaal ñi mu wax ne ñoo gën a fés ci ngirum al imam Malik ci ay boroomi xam-xam tuddee téere ba addibaajul muzahab الديباج المذهب في معرفة أعيان علماء المذهب كتير بوبو بوتي دمي أعيان علماء المذهب المالكي ndeke ñu ci bëree bëri nettali nañ ci ñoom ne ñoom dañoo sóobu woon yoonu tasawuf kon nag ñi contre tasawuf ñoom dañoo war a laaj seen bopp ñoom ñu ne waaw ñun li ñuy contre boroom xam-xam yii dof bi di tudd di leen cité te di génnee fañ nekk ak borom xam-xam ya ko wax ak téere yamu ne waaw ñun est ce que ñun te firuñu iji ñun est ce que war nañoo contre ñooñu maanaam wahabi bu nekk war nga laaj sa xel loolu waaw dëgg la war naa contre Modou Ka kooku dekkiwul dara di xamul dara war naa contre Fallou Gala Silla war naa contre Nourullah war naa contre Moustapha Cissé war naa contre Moustapha Diop war ngaa contre ñooñu ndax ñooñu duñ ay boroomi xam-xam man nañoo tege ci ak njuumte léegi nag waaye ñooñu bu fekkee ne daa am ñuñ ciblé li leen roy nga xool ñooñu ñuy roy nekk ay boroomi xam-xam yow li nga man mooy yow Fallou yow Modou Kama diw bàyyi leen seen caaxaan yi lii ngeen nekk wuute naag la borom xam-xam yële ngeen askanoo nekk loolu mën naa nekk moom loolu moom critique boobu bu jaar yoon waaye lii ay fen di caaxaan mooy nga ne leen fi li ngeen nekk baaxul te nga xam ne liñ nekk kët loola ñuy tuddee tasawuf loola moom borom xam-xam yee ca lañ newoon loola moom mënatoo wax ne baaxul moom comme borom xam-xam yi ña nga ca yow loola moo ko critiqué yow man ngaa critiquer rek jëfu ñu sànku ñi dof yi kon yi yu mel ne man yooyu mën naa nekk ndax ñoom comme jànguñu mën nañoo def lu safaanoog la mag ña waxoon waaye mag ñi nga xam ne ñooy kàngaami borom xam-xam yi ñu cité wax tudd nga xam ne loolu kenn mënu ci dara ay mutasawif lañu ñi ci gën a siiw ëpp ci xam-xam ëpp ca doole ñëpp ci yoonu tasawuf lañ newoon ñiñ jot a tudd ñëpp bañ tàmbalee ba tey di sunu xalqa ñaar fukkeel ak ñeent waaw ñiñ jot a tudd ñëpp te ñu wax ne ci tasawuf lañ nekkoon te wax ja di dëgg waaw ñooñu yow booy critiquer tasawuf nooy def ñooñu borom xam-xam yooyu nooy def alxaafid al iraqi nooy def suyuti nooy def saxaawi nooy def zahabi nooy def Abu Zakaria al Ansari nooy def Ismail al Harawi kàngaami borom xam-xam yi noo leen di def nan ngay def Sidi Abdul Qadir Jilani noo koy def booy critique tasawuf yow nooy def ñooña wala nga wax fenu Ahmed Looye rek maanaam su fekkee ne waa ji daa tege ci yoon siraatul mustaqim jub du mutasawif ku ko wax ne mutasawif neen da ngay fen waaw bu waa ji jubee rek xam ne dara amul benn jàdd léppam wér du mutasawif nee na loolu moo nekk ci naqsi asxaas
kon buñ nee mutasawif rek mooy ku baaxul loolu moo nekk ci téere bi xam nga loolu ay fen la dara gënu koo nekk ay fen mu ne koo gis mu am ak njub ci pas-pasam ci diineem ci léppam sell nee na tudd giñ ko tuddee mutasawif du dëgg kon benn jub giñ koy askade du dëgg wala tur wi du dëgg moom loolu moo nekk ci téere bi kon moom waa ji lim jàpp mooy nit bu xasee nekk mutasawif baaxatul moom jàdd na bu yàgg na kon boroom xam-xam yépp ñoom dañoo jàdd moom tey nag ci dibaajul muzahab am ñuñ fi jotoon rotal ñu yokkaat ci tey ñeneen am na ponkal mu ñuy wax Ibrahim te ñoom ñoo ayaanu ulama il madhab al maliki mu ne kenn ka am na ku ñuy wax Ibrahim ibnu Muhammad ibnu Ibrahim ibnu Ubayd ibnu Mahmoud tarjamaal nañ ko ci Bughiyatul Wu'aat tarjamaal nañ ko ci axbaaru Garnaata ndax moom Garnaata yi le ca Andalus la bokk moom la ñuy wax cheikhu ahlil mujahadaat gaa yi soobu yoonu yàlla mooy seen sëriñ de xaatimatu rijaali bil Andalus gaa yi siiw ci wàllu tasawuf yëpp mooy seen sëriñ ci jamonoom wa kaana faqihan fekk faqih maliki la xaafidan zakiran lil lugaati wal adab naxawiyan maahiran mu ne moom nag galaba alayhi tasawuf maanaam ay mbiram la ci ëpp doole li gën a fes ci mbiram mooy tasawuf fa shuhira bihi moo tax mu siiw ca wa sannafa fihi tasaanif al mufida mu taalif ci wàllu tasawuf nag ay taalif yu yéeme ànd ak moom nit ponkal la ci ngirum al imam Malik téere bay wax ponkal ya moo ko tudd ak tasawufam am na keneen ku muy tarjamaal ku ñuy ku mu tuddee Jabala ibnu Mahmoud ibnu Abdurrahman ibnu Jabal as-Sadafi Abu Yusuf tartibul madarik indi na ay mbiram tarjamaal na ko kooku ponkal la ci ngirum al imam Malik ponkal la itam ci tasawuf Ahmed Lo mi waxoon ne gis xadir ay fen la nee na mutasawif yi ñoo koy wax te dara du ci dëgg kii moom ibnu Farahun al Maliki nee na kii kaana yatihi al xadir daf ko daan dikkal lu bari waaw faalewuloon dara ci wàllu adduna jaamu yàlla kese la def muy mbir dégg nga léppam dëddu la léppam jaamu yàlla la te nag noonu la nekkoon siqatan ku wóor ku wér ay wax baayam dafa bëri woon alal lool ndax da daan ànd ak nguur te moom comme mutasawif la dafa daw lu jëm ci wàllu nguur moo tax mu dogoo ak alalu baayam laalu ca dara bi baayam faatoo alal ja noonu la ko bàyyee xam ne googu genn gu wahabi kenn ci wahabi yi mënu lool alal seen lépp alal la waaw moo tax danañ fen ngir am dara munta ñàkk am na ku ñuy wax Hamas ibnu Marwan ibnu Simak wala Simak alhamadani ñu koy wax Abul Qasim al Qadi kooku itam ponkal la ci ngirum Malik ponkal la itam ci tasawuf li Ahmed Lo di bañ te mooy gis xadir moom da daan gis xadir dégg nga de da daan gis xadir mu ne wa kaana yazuruhu Abul Abbas al Xadir maanaam xadir dañ koy tuddee dañ koy dàkkantale Abul Abbas xadir daana ko seet si lu bëri wahabi lum xamul nag danaan du dëgg boo nee gis na xadir mu ne du dëgg gis na yonent bi du dëgg gént na gis ko mu ne du dëgg lépp la ñuy wedd ñoom moo tax duñu am dara fa yàlla
am na ci ngirum Maalik itam ponkal mu ñu wax Dulaf ibnu Jahdar moom la ñuy wax Abu Bakr Ashibli Shibli mi ngi dégg ponkalum Sufyaanke moom ponkal la ci ngirum Maalik itam mu ne kooku mooy cheikhu suufiyati wa imaamu ahli ilmi albaatini dégg nga wa ahadul mutasarrifina fi ulumi shariati ñi amoon doole ci xam-xamu sharia ci la bokk moom du jaahil de kaana aaliman faqihan ala madhabi malikin wa kataba alxadith alkathir wa sahiba aljunayda wa man fi asrihi min almashayikhi wa saara awxada alwaqti ilman wa xaalan wa asnada alxaditha yëpp def na ko ponkalum borom xam-xam noonu la nekkee ponkal ci ngirum Maalik am ku ñu tuddee itam Abdul Aziz ibnu Abil Qasim ibnu Hasan ar-Rab'i at-Tunisi moom itam mu ne kooku mooy al-allaamatu al-faqih al-usuli waaye as-suufi kaana faadilan mutafanninan fi al-ulumi musinnan ku yàlla may barke la mu dund lu bëri waaye sufiyanke bu mag la usuli la faqih la docteur a ngi fii di fatwa du faqih du usuli lum la wax ci fiq ak ci fatwa ay tappale la wax yuñ sàccee ci internet waxi jàmbur yu ñuy tuxal borom xam-xam yu fatwa ba pare mu jël seen fatwa ba jëlaat ko dégg nga versé waat ko ci boppam yooyu moo fa nekk du faqih du usuli dégg nga ni mu jàngee fiq mooy ñun ni jàngee fiq nii majaalis rek de amul leneen lu ci dooleeku de ni mu jàngee usul mooy ni ñu jàngee usul nii ci majaalis rek rawu kenn ci affaire yi usul ak fiq rawu ci kenn ñoom ñoo créé nag seen benn ittihaad buñ tuddee ittihaadu ulama ifriqiya boo xam ne ponkali borom xam-xam ifriqiya yi bokkuñu ci ña cay mën a bokk mooy ay wahabi kese boo xoolee ci ittihaad bi moom moo ca nekk ak ñi nga xam ne moo leen ci dugal te kenn mënu ci dugg te du moom moo lay parrainé moom mooy d'accord pour nga dugg te doo ci gis benn ponkal moo xam ne boroom xam-xam bu siiw la ci àdduna nekk ab mutasawif wala bokk ci tariqa yi ba pare bokk ci ittihaad bi mënta nekk kon loolu ittihaad lan la ay tappale la asalaamaaleykum wa rahmatullah foofa nag moom moo fay jiite yaa fay fatwa yaa fay faqih yaa fay nangam yow lañ dénk lajnatul fatwa nga xam ne nit ñi buñ ko déggee day mel ne lajnatul fatwa moom gars yi dañoo kii ñu ne diw moo fi raw ci fatwa dañ ko ca teg ci Afrique du dëgg de asalaamaaleykum